asalaamaaleykum chers téléspectateurs yi nga xam ne ñooy topp seen chaîne YouTube Kocc Barma Events ñoo ngi leen di ziar leen jox seen wàccuwaay leen wax ni que nag ñëwaat nañ seen émission bi nga xam ni moom mooy Keppaar Maam Kocc nga xam ni boo gisee ñu initié ko maag sama mbokk taalibe bu baax bi muy Ousseynou Diop dañu bëggoon rek def li nga xam ni mooy fàttali ndaw ñi seen cosaan ak seen i valeur ak seen i culture baatu wolof bi nga xam ni dafa am solo am njariñ gën fuuf nasaraan si nga xam ne dañ ko abbee ci àll ba ñëw andi ko ba ku ci juum ku ne gaa yi tooñ la moo tax ñu indiwaat suñu wolof fàttali ko jamono ndax saa bu soo toogee dégg nit koo xam ne dafa dégg wolof di ko wax ak nu muy neexee sa xol loolu moo tax ñu taamu émission bi nga xam ni pour ndaw ñi la muy Keppaaru Maam Kocc bi paas nag ñu doon waxtaan ci li nga xam ni mooy jigéen soppal te bul wóolu ak ban la woon sax sëñ Ousseynou. waaw jigéen soppal te bul wóolu. mag mat naa bàyyi cim réew. mag mat naa bàyyi cim réew muy loo xam ne nag am nañ ci ay écho yu am solo maanaam am na ñu bëri ñoo xam ne ma ngi ko seetaanee dañ ko rafetlu lool macha allah moo tax tey nag ñu ñëwaat ci sujet bi nga xam ni ak thème bi nga xam ni moom mooy mucc nan la nit di def ba mucc ci àdduna ak lan mooy muccal nit ci àdduna est-ce que tamit mucc ci jamono ji yomb na sëñ Ousseynou ma bàyyi nga nuyoo. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim faraxtu iblisa wa jami al mafasidi wa bismillahi rahmaani rahim la samtu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam la qawla wala quwata illa billahi aliyil asim alaaji Cheikh Gueye maa ngi lay nuyu di la siyaar di la baalaax di la baal di ñaan yàlla nañu saa borom boole defal jàmm defal ñu ko jàmm ci suñu télé bi yàlla suñu borom dogal mu law ni yeneen télé yi ni ñu siiwee ci àdduna daj ba mu jeex takk yàlla am na ko mën na ko yàlla nañ ko yàlla boole defal di ñaan ñi nga xam ne suñuy soppe lañ te di ñu seetaan ci suñu chaîne bi muy Kocc Barma Events ñu nekk ci biir réew ak biti réew di leen ñaan nañu abonné suñ bëggee di dégg li nga xam ne ni mooy dëgg yi gën a neex ci ndaw ñi te li nga xam ne ni mooy gën a tàggat ndaw ñi di leen soññ di ci soññ suñ bopp di ñaan ñëpp nañ ñëw abonné ci biir jàpp ci liggéey bi ñu ngi lay delloo kàddu bi. waaw kon nag bii nag muy comme ni nga ko waxee rek abonnement yi na nit ñi di abonné ndax chaîne njëriñ la chaîne boo xam ni maanaam jafe na gis ko ci chaîne yi nga xam ne moo am ci réew mi. képp koo xam ne yaa nga topp rek saa su ne ni ki mën jàng loo xam ne sa njëriñ lay doon abonné leen ci chaîne Kocc Barma Events donc ngeen aimé vidéo bi saa su ne rek tey nag ni ma la waxee sànq rek ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy mucc ginnaaw ba nu ñaanalee nag sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke mu yàgg fi lool te suñu borom saxal ko fi te eggale ay mbébétam di ko ñaanal sëñ Cheikh Jëm Fall xalifa général de Baye Fall ak képp koo xam ne rek maanaam kilifa nga ci réew mi suñu borom bàyyi leen ci kanam njaboot gi ndax seen dund am na njëriñ di ñaan suñuy waajur nag suñu borom yàggal leen fi ànd ak ñoom dund ba eggale suñu yéene si ñoom maanaam yar njaboot yi ci diine te teral suñuy soxna ak képp koo xam ne rek suñuy soppe nga sëriñ Ousseynou lan nga ñu mën a définir mucc. alaaji Cheikh Gueye ñu ngi lay nuyuwaat di la siyaar di la ñaanalaat jàmm ak tawféex. amiin amiin ak dal ndax àdduna toll na foo xamante ne nii li nga am buñ ne am na jafe na ndax dañuy wax naan ku bëgg am lu ñëpp amut na nga fexe ba joxe lu ñëpp ñàkk muy cër. dëgg la te cër képp ko ko jox nit rek dina tàbbi ca la nga bëgg. mucc nag benn baat la boo xamante ne nii ñaari mbir la ëmb waaye benn ay tax nga mucc yonent bi saay salaam waxoon na ko ci xadis bu gàtt mu ne ku noppi di nga mucc waaye ku noppiwul doo mucc jamono yi ñu toll nag ute na ak ñaari baat yooyu ci niñ ko jàppee ci mucc ndax baatu mucc léegi niñ koy def ba nit di mucc leen ay tax nga mucc muy saa yoo amee problème na nga fexe ba nit ñi xam ko saa yoo bëggee dara na nga fexe ba di ko ñaan nit ñi na nga woyof ci kanamu nit ñi sàggan ci kanamu nit ñi ba lépp loo xam ne ni maanaam bëgg nga ko sa digganteeg nit ñi rek maanaam mu yomb la sa digganteeg nit ñi mu mel ni maanaam nit kuy ñaan daal loolu boo ko defee dañ lay muccal waaye ki nga xam ne muccul dina dem ba nga xam ne boo téyee sa bopp réservé wu di éduquer sa bopp éduquer sa njaboot yem fi nga war a yem kooku mucc mënoo cee nekk te kooku moo waroon gën a mucc waaye kooku la musiba gën a dal ci naka ndax li mu lay dalee métti di si nekk mooy tey xoola alaji Cheikh Gueye jàpp njabootam tàggat leen yar leen ci charia yar leen fi mu leen war a yemee tey jii bu ñu génnee nekk ak seeni génération lan lañ leen njëkk wax xale yi dañoo bëri tiitar
dañoo soof meluñu nu fi kenn melul xoolal kële xoolal nangam da ngay dem ba am doom sax amul liggéey maanaam fitna gi muy gën a am ci àddunaam ak dundam mooy lan ay ñaan te olof day wax naan ñaan bu nangoo rek sonal borom dëgg la mais ñalay ñaanal ñooy wëlbatikuwaat yor xecc yi lay jam ala Cheikh Gueye est-ce que xam nga ne ndaw bu toogee te liggéeyul bu nekkee ci koñ ñaan bu nekk dina ko dégg waaye ñaan ya est-ce que dëgg la ci ñay ñaan ndax balaa ngay xam ne ñaan gi du dëgg wëlbatikul dem ca ña la doon ñaanal nga leen man mii kat jël nañ ma ci liggéey bu bees tey benn baat lañ lay wax ñoo ko déggandoo kon ba léegi yaa ngeen seen émission Kocc Barma Kër Baye Kocc ngeen nekk kon abonné leen ci chaîne bi ñoo nga ak seen Ousseynou Diop Ousseynou benn baat lañ lay wax waaw bismillah yàlla nga mucc googu gëmuñu ko de yàlla na la yàlla defal jàmm gëmuñu ko de ba pare di la seetaan est-ce que xam nga ne sa liggéey boobu noonu su fekkee da ngay teel a xëy ci la attaque di ñëw xoolal Ousseynou moom mu ngi teel a xëy suba mu gëmewul liggéey bi de kii gëmewu ko xoolal rek commencé gëmewul liggéey bi mais xoolal boo demee ba naajee xëy tardé benn bés romb ña la doon ñaanal fan la ñuy débarré commencé waat xool ka rek amul jom yow li mu fi toog temps bi mu fi toog liggéeyul kii fonkul liggéeyam ñu jël ko yàggul mu commencé nekkaat fii di taxawaalu mais dina dem ba ñi nga xam ne yitte du bari ci nit ndax kenn ku nekk àdduna fi ñu toll nii kenn ku nekk balaa ngay jàmbat nit xoolal ci sa bopp dëgg la yitte yi la tënk boo jàppee ne moo tënk ala Cheikh Gueye rek jàppal ne dafa daj dëgg la mais nit ñi duñ ko defee noonu tey di nga dem ba yàkkamti romb tàllal nit di ko nuyu sax ñu ne commencé naa beew kon àdduna bi kon kenn mënu mucc de non mënoo mucc maanaam kon nit ñi daal ñoom dafa mel ni kon nit ñi ñoom maanaam sawaruñ ci gis koo xam ni maanaam dafa tege ci yoon maanaam boo tegee ci yoon ñu wax boo nekkee ci safaan ñu wax ko léegi nit nan la mën def kon léegi non mucc bi fa laa jëm ba tey dem na ci ba booy jaay modeste ci xeetu tissu yi xew léegi jasneer la wax xaw ma yeneen ak yeneen waaw mais gis nga boo ko jëloon tey jii ñëw ko benn baat bu woyof waaw ak jasneer mètre 12 000 francs 13 000 francs 13 000 nga jël ko ñaw ko benn coupe bu woyof bu simple mais ñu ne xoolal rek moo xaye di quoi tissu bu cher la yàq nga dem ci téer mi ne ko defal ma ko baat braquette bu rafet daamine bu rafet nga sol ko ñu ne non daamine léegi dafa xew xaw ma goro fil sax xewi na moom waaw dafa moom mënoon na ko woyofal rek maanaam loolu yëpp yu ko indi dem na ba ci nga xam ne ni maanaam say niti bopp tey su yàlla dogaloon ñu jekki-jekki ñu ne ala Cheikh Gueye dem na mission ñu ne non non dañ ko arrêté am ko ne non waaw ndax maa ngi laajte këram mais waxuñ lu leer daal kon daal nit ñi daal maanuwun daal la mën a expliquer waaw xam nga ñàkk maandu ci li muy dugg yëpp dafa tabbi ci biir mucc moo tax baat boobu ma la waxoon ci njëlbeen ba ne la yonent bi saay salam nee na ku noppi di nga mucc ku noppiwul doo mucc ñay wax nag saa yi ñuy wax pour ñu gën a am la ñuy wax yow deel def la ngay def te boole ko noppi kon loolu lu ma ci jàngat mooy sëñ Ousseynou su ma la déggee bu baax moom mooy jamono ji kenn mënu mucc maanaam boo nekkee ci loo mënta nekk mënoo mucc mais l'essentiel li gën a wóor mooy pour man sama jàngat mooy maanaam fexeel ba nekk loo xam ni leer nañ ko yow maanaam yaa ngi ci yoonu siraatal mustaqim am déet waaw boo ci nekkee moment lu nit ñi wax yow neel merci ndax man dama jàpp ni man nit ki en tant que nit simple daal waroo bañ maanaam koo xam ne dina wax ci yow dara ndax ñi nga xam ni mooy gën di mbindéef sallallahu alayhi wa sallam Muhammad moom gis nañ ay jamonoom maanaam ni nit ñi meloon ci moom Cheikh Khadim mi nga xam ne moom la yaakaar tamit gis na nit ñi meloon ci moom kon nit en tant que simple kon waroo bañ nit ku wax ci yow dara waaw gis nga nit ndimbal gi muy am ci digganteem ak nit ñi du alal ju muy am la koy muccal ci digganteem ak nit ñi mooy baat yañ koy critiquer mu fexe ba jël loolu def ko ay valeur xool li nga xam ne ni maanaam mooy lañ koy tàccoo mu def loolu noonu ci digganteem ak boppam waaw léegi foofu nag bëggoon naa nga ñëw ci tamit foofu parce que mucc bi ki nekk ci safaan na am baat ki nekk ci yoon tamit na am baat waaye nag nit ñi foog ñu wax leen fan lañ mën a tànn foo xam ni même bu dee am nañ baat sax garaawul muy yoonu dëgg parce que safaan moom ku ci nekk tamit foog ngay dal sa kaw ndax bu dee ay valeur wala ay culture wala ay suñuy maanaam suñuy baax yi nga xam ne moo la fi nit ñu bàyyi maanaam nit ñu baax ñi moo leen fi bàyyi bu ab ndaw jugee ci àll bu koy yàq bëgg a wane leen loo xam ne bokkul ci ñun foog nit ñi wax ci yow kon foofu moom bokkul ak mucc moom ala Cheikh Gueye ku juddu muccoo ku juddu rek fitna tàmbalee na ci yow
ku nekk ci kaw suuf. mu ngi tàmbalee ca ba nga tëddee ci lalu hôpital bi. ba nga daanoo ñu ne juddu na waaye ëndaale na bakkan. ci la mission bi commencé. ci la mission bi commencé. souffrance bi fa la commencé. ndax loolu boo xoolee diir bu gàtt ca lay am ci diggante la nga xam ne ni maanaam mooy tutànk bi. la ñu njëkk a warloo ak moom. mooy daañu fexe ba lijjantil kab gàtt teg. baay bi yenu àdduna yenu leneen lu dul àdduna. ndax ka nga xam ne ni dafa wan noon lor ba. dafa nekk ci loo xamante ne muy diggante àdduna ak alaxira. ñu koy ñaanal xoom yu sedd ba mu ko amee. sedd na ci ña ñëw. waaye moom mu ngay souffrir lu mu nettaliwul. dëgg la. liir bi ba mu ñëwee doon liir ak leer la. lu mu xam dañ ko ko xamal lu mu jëf dañ ko ko jëfal lu mu man dañ ko ko manal. foofu la Baye Xaadim Cuun naan ci waajal ndaw ñi ne maanaam ku gane kaw maanaam ku gane àdduna. nekk ab liir. maanaam ba ñëw da ngay wextal. lépp taas bu ñuul bu nekk ci yow da nga ko def ci yow. moo la wax. taas bu ne ci yow. da nga ko def ci yow. dañ ko def ci yow. waaye ñan ñoo koy def ci yow. te ña lay tàggat la. xam nga dafa am kilifa gu bare guy wax naan ñaanal ma ca la may liggéey. ku dem ba di ko wax la may liggéey lu mën ko. dëgg la mais soo ko mënee boole ma ak diw la ñuy wax. nga ne. ñaanal ma ci li may liggéey. waaw. képp ku koy wax. ci la ngay yëngu manoo ko. waaye soo ko mënee sa lii rafet na de ku la defaral sa photo yi. diw boole ma ak moom te xaw ma diw. waaw mais galgal yi nag galgal yi maanaam pour lu la aar ak. galgal du mën a ñàkk. waaye xam nga loolu lan la. waaw la Baye Fallou doon wax naan mu ngi mel ni Bayref Njaay. soo bëggee am bayre bu ñëpp di la déggee. jaay lu ñëpp soxla ba fees ak lu ñëpp soxla. dëgg la te yomb. dëgg la. kon ñu ñëwaat ci ku ndaw ki ba tey. waaw bismillah. tey bi muy ñëw doon liir. nekk ci addunaam. ñu di ko tàggat. teg ko ci yoon bi nga xam ne mooy yoonu siraatal mustaqim. ñoo ngi nodd de. waaw. waaw kon dañ koy pause ba kon ñu dem rek ba nodd bi daanu après ñu eggali suñu émission jërë ngeen jëf. waaw kon nag ñu ñëwaat ci suñu émission bi nga xam ni mooy Keppaaru Maam Kocc deuxième numéro tey nag ñu waxtaan li nga xam ni moom mooy mucc ma ànd ceeg sama mbokk taalibe bi di Ousseynou Diop di ndaw moom tamit ndaw boo xam ni ku tege ci yoon la di jullit akkan di tamit taalibe Seexul Xadim ñu waxtaan nag ci li nga xam ne mooy mucc àndaat nag mën a képp koo xam ni ndaw nga rek nekk ci réew mi te nekk ci yoon boo xam ni yoonu naka sul noonu la xëy na peut-être boo déggee waxtaan bi ñuy waxtaan nii xëy na di nga mën a teguwaat ci yoon mën a xam maanaam la moo tax nit mënu mucc waaye nag li ñu ci gën a tàmm moom mooy tegu ci yoonu siraatal mustaqiim sëñ Ousseynou foo tolloon. waaw Alaaji Cheikh Gueye ñu ngi woon ci liir ci ni ko ay kilifaam di tàggatee. waaw loolu yëpp ba tey mu bokkaat ci li nga xam ne mucc la. ndax lay indi wax mooy indi jëf. te ndaw di nga def ci moom la nga bëgg yëpp. waaye liy jubal yàlla suñu borom la. dëgg la mooy la ma la doon wax ne la maanaam bu fekkee da nga dem ca ka nga xam ne nii maanaam bijoutier la. mu yanu la nga xam ne ni mooy wurus bi. dëgg la ba mu koy jël di ko këccal di ko lakk doo ko bëgg. dëgg la waaye bu paree rek. di nga ci mën a def benn valeur alal bi. waaye tey jii or am na noo xam ne ku ko jël ak lumb bi. yanu ko ne la kaama jaay la ko benn million wala lu teg. da ngay lànk. ndax na mu mel a tax. waaye suñ ko tàggatee ba mu mel na mu war a mel. bëgg gi day daal di dugg ci yow. ndax loolu mooy dalaat ci xale bi nga xam ne ni. dafay ñaan yàlla dal ci ay wuy-jur yi nga xam ne ni. maanaam ñooy ay wuy-juram. te bari na ci jamono yi ñu toll nii. lu bari. day am lu muy sooxee ci diggante ñun ci génération yi ñu toll nii ki lay soññ ci sa bopp bul ko xool ci boppam dëgg la ndax bari waane na lu war a mën a dimbali nit te du dimbali kenn damay dégg Gana Messere di wax ju am solo di wax ne kii dem ci hôpital yóbbu malaatam pour mu faju ji ñaanul yàlla dajeeg kayanu